أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fas yéene andi waxtaan woo xam ne dañ koy jëme rek ci wàllu li ñu tuddee kasbul xalaal te mooy fàgg lu lew. loolu mooy buñ ko déggee mooy liggéey boo xam ne liggéey bu lewa lew lay doon, boo xam ne day tegu ci siraatal mustaqim te loolu suñu boroom sant ko mbooleem jullit ñépp. sëriñ bi itam soññee ci lu baree bari ci ay njàngaleem. lislaam soññee ci lool ba wax ne yonent yépp suñu boroom daf leen a digal ne leen nañuy fàggu lu lew. yaa ayyuha rusulu kulu minat tayyibaati wa'malu saaliha. mboolem yonent yi suñu boroom daf leen a digal lañuy dundee mu nekk loo xam ne lu lew a lew la, ndax dundee lu lew day sabab ci mbir yu baree bari. ndax dundee lu lew day tax nit ki suñ borom di nangu ñaanam. nit bu fekkee la muy dundee lewut mënta fexe ba suñ borom nangul ko ay ñaanam. moo tax lislaam di soññe ci nit ki nay fexe ba lépp loo xam ne daf koy dundee di ko dundee ak njabootam mu fexe ba mu tegu ci loo xam ne lu lew a lew la. waaye dundee lew itam day indi leeru xol. nit ki bu dee dundee lu lew dana waral suñu borom defal ko ak leer, waaye dundee lew itam dana def barke ci wërsëg lu mu bari sa ànd ak barke du jariñ borom. moo tax néew la itam lu mu néewle bu àndeek barke day mel ne ku komal la. waaye alal lu mu bari itam sa ànd ak barke daanaka mën nañ ko jàppee lu néew a néew. moo tax nit ñi di wute ci seeni dundin ci wàllu seeni alal. ngay gis koo xam ne alalam mën na caa def lu baree bari donte sax du bari lool, waaye barke bi muy àndal moo waral mu ci mën a jaamu yàlla bu baree bari. mën na ci tabax jàkka, mën na ci tabax ay daara, lépp mën na ko def ci lu baax. la ko waral moom mooy lew gi mu lew. moo tax suñu borom dafa xër ci def lu baax. waaye nit mën naa am ay milliards yu baree bari waaye du ci maa def dara lu baax. li ko waral moom mooy alal ja ñàkk lew goo xam ne ñàkk na koo lew. fàgglu lew itam jumtuwaay la ci nit ki mën a fegal bakkanam ci lépp loo xam ne lu xaraam la. nit bu fekkee ne mi ngi sàkk lu lew, loolu jumtuwaay la ci moom lépp loo xam ne lu xaraam la mu di ko mën a moytu. waaye itam dafay ñoŋal li ñu tuddee karaamatul fardi, mooy dundeel lew dana tax nit ki karaamaam mu mën koo ñoŋal bu baax a baax. waaye bu fekkee ne doo dundee lu lew daanaka sa karaama day nekk loo xam ne suñu borom daf koy xoot toujours. ki dundee lu lew itam mën nañ ko jàpp ne kooku day jihaad fi sabilillah, ndax képp koo xam ne dafay liggéey te yàlla rek tax ak dundal njabootam, kooku day dugg ci biir jihaad fi sabilillah. te itam dana tax itam nit ki loolee wommat ko mën ko dugal àjjana. moo tax sëriñ bi daan ci soññee bu baax a baax ci dundee lu lew. daana wax ne dundee lu lew ak fàgg lu lew moom daa war ci bépp jullit. kon nag bépp jullit boo xam ne yaa ngi dund ci kaw àdduna, nee na fàgg lu lew di ko dundee sa njaboot, nee na loolu lu war a war la. wax na sax itam ne moytu leen itam nag di dundee loo xam ne lewut. waaw daan ne sax waxuma sax lu lewut, loo xam ne xam ngeen ko, waaye lu ngeen jort na rek loolee lewut na ngeen ko moytu. wajtanibu bi kulli ma ayqantumoo bi kawnihil xaraama aw sanantumoo. lépp loo xam ne wóor na ne lii xaraam na neen nañ ko fa bàyyi. daane waxuma sax wóor gi, waaye bu ngeen ko njortee rek na ngeen ko sori. kon nag loolee moo tegtale ne kon dundeelu lew ak fàggulu lew kooku moom jullit bu ne daf koo war a def. te itam mooy sunnatul anbiya, mboolem yonte itam seen sunna ci kaw suuf mooy dundeel lew. sallallahu alayhi wa sallam lu lew la daan dundee, daana liggéey
sàmm na ñu di ko fay, def na yu bëree bëri yoo xam daana ko def ñu di ko fay mu koy dundalee ak njabootam. ñu bëri nag fii dañoo réy liggéey te liggéey ni ma ko waxoon léegi nii rek mboolem ñu baax ñëpp dañ ko daan def. sëriñ bi mu nekkee njaarim ubbi woon na ay barab yu bari ak ay bunt yu bari yoo xam ne mag ñi dañ ci daan xër ñu ci daan liggéey. sallallahu alayhi wa sallam itam baaxoo woon di sàmm ak lépp loo xam ne itam bu ko defee rek dana dimbale Abu Taalib mi nga xam ma nekkoon ki ko daan yar daan ko dimbale ci lu bëree bëri la mu ko daan dimbalee loolu lépp ci wàllu lu mu daan liggéey la moom sallallahu alayhi wa sallam. kon fàggul lew day tax nit ki itam mën a sàmm karaamam comme ni ko waxee woon léegi nii. day tax yàlla nangu ñaanam ca nangu ñaan day tax nit ki lépp lu xaraam suñu borom mën ko caa yiir ba du ca mën a yegg. day tax itam ni ma ko waxoon léegi sawaabul mujahidi képp koo xam ne dafay dundalee ak njabootam dundalee ak njaboot ak lu lew njaboot googu noonu suñu borom dana ko barkeel, wërsëg boobu itam suñu borom dana ko barkeel. fàggul lew itam day jeexital ci jëmmi doomu aadama ji, ndax doomu aadama ji mu fekkee ne dafay fàggu lu lew di ko dundee jëmmam jooju noonu muy dundalee lu lew loolu day baax ci moom ci ëllëg, day baax ci moom itam tey ak ëllëg. waaye képp koo xam ne saw yaram yaa ngi koy dundalee loo xam ne lu xaraam la loole na xam ne daanaka mi ngi koy dundalee sawara ëllëg. moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bépp ndaw yàpp woo xam ne dañ koy dundalee ci riba nee na kooku sawara moo ci yey ëllëg. kullu laxmin nabata ala suxtin fa naaru awla bihi nee na képp koo xam ne saw yaram la nga koy dundalee loolee lu xaraam la nee na ëllëg sawara moo ci gën a yay. kon nag jullit bi daa war a fexe ba lépp loo xam ne ni ngi koy dundalee aw yaramam moo xam moom ci boppam la wala sax muy ak njabootam na fexe ba loolee nekk loo xam ne lu dagan la, ndax ëllëg itam sawara moom xamul kii xamul kaa kim xam daal mooy koo xam ne nekkoon na ci ndigalu yàlla yi di ko def xool lépp luy ay terem mu di ko bàyyi. kon ni ma ko waxoon léegi dafay leeral xol di tax suñu borom di nangu say jaamu yàlla, waaye dafay dimbali nit ki itam sax muy mën a jaamu yàlla. nit ki bu fekkee day fàggul lew jaamu yàlla da ko yomb, waaye bu fekkee ne li muy dundee lewut day tax jaamu yàlla jafe ko lool. bari na ñoo xam ne seen ñàkk mën a jaamu yàlla li ko waral rek moom mooy dundee loo xam ne lewut la. soo dee dundee loo xam ne lewut day tax jaamu yàlla daf lay jafe lool sax jafe lool. kon nag nañuy fexe ba lépp loo xam ne ñu ngi koy dundee wala ñu ko dundee suñu njaboot mu nekk loo xam ne lu yomb lay lu dagan lay doon. dafa tax itam nit ki maa tegu ci siraatal mustaqim mooy ci yoonu li nga xam ne moom lañu suñu borom rëddal ñu war caa jaar, parce que ñun ñëpp saa yu ñu xëyee ñu ngi ñaan suñu borom teg na ci yoon woowu noonu, ndax sa képp ku julli yaa ngi wax ihdina siraatal mustaqim, yow suñu borom yàlla na ñu gindi teg ñu ci siraatal mustaqim mooy yoonu jubboo. yoonu jubboo mooy yoon wan mooy yoon wi nga xam ne ci la yonent yi jaaroon, siraatal lazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. mooy yoonu gaayu baax yooyu mooy yoonu siraatal mustaqim. yoonu siraatal mustaqim kon mooy yoonu lislaam, mooy yoonu yonente yi, mooy yoonu awliyaa yi, mooy yoonu mbooleem gaayu baax yépp. kon nag képp koo xam ne saa yooyu xëyee suba ba ngoon yaa ngi ñaan suñu borom mu teg siraatal mustaqim nay fekk la ngay dund nekk lu lew, waaye fekkee ne lewut mun a fexe ñaan ba suñu borom may la yoonu siraatal mustaqim boobu noonu teg la ci. day tax itam dundeelu lew loolu day waral itam nit ñi jëmmi xeetu lislaam bi ci boppam nekk xeet woo xam dañu moom seen bopp ci seen wàllu économique ak lépp. moo tax mbooleem sunu gaa yu baax yi fi jekkoon yépp muy njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp seen xoolee ku ci nekk say jamono sonn nga lool ci fàgg loo xam lu lew la. Sëñ Saaliwu gis ngeen ko toole Xelkom yi du leen dul fàgg lu lew ak mën a dundal ñi nga xam ne ñoom la yilif ci lu lew, te loole gis ngeen ne barke ba ca nekk ma waral tey Xelkom li mën a dundal ci aw nit aw askan daanaka doo ko gis fenn. loolee dara warlu ko lu dul fàgg lu lew. fàgg lu lew loolu nag mbay da caa gën a lew, mbay da caa gën a lew. moo tax mbay moom
di mbir moo xam ne képp koo xam ne itam mën nga caa jëm nga jëm ca ndax lu lew a lew la day tax itam suñu borom ubbil ñu bunti aljana yi ndax aljana itam ña fa suñu borom dugal ëllëg mooy ñi nga xam ne tegu woon nañ ci yoonu siraatal mustaqim yi nga xam ne moom laa doon leeral léegi kon ñu ñaan suñu borom mu dimbal ñu ba lépp loo xam ne ñu ngi koy dundee rek mu nekk loo xam ne lu lew a lew la loo xam ne dañ ci ma dundal suñuy bopp dundal suñu njaboot am ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala hasa wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa taslima